waaw mbokk yi mi di ma seetaan te abonné ba maa ngi ñaan nga abonné tàppalaas ngir yeneen vidéo yi di ñëw amoon ko jot bu neexee yàlla incha allah bés ko nga xam ne lépp ñu dugal leen bokk si ñu ko njëkk incha allah. bismil xadiimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo dellu si di leen yëgal ndajem général mi nga xam ne waa daaray ëttu waxtaane borom Touba baaxoon nañ koo amal at mu jot. ñu ciy waajal teertu weeru safar mu war a doon tabaski ba ca ginnaaw suba ga. di dëppook samedi le 30 mai 2026 ca kër Cheikh Mamadou Fadal Mbacké à partir de 15 heures. ñoo ngi ciy woo mboole murit yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. jërë ngeen jëf. kon woote nañ bis bu mag waajee ko teertu safar fa kër Serigne Fallu jàkkaarloog jumaay Tuuba kon woote nañ bis bu mag waajee ko teertu safar fa kër Serigne Fallu jàkkaarloog jumaay Tuuba saa buñ tëbaskee ba am ñetteelu fan bis ba moom lay dajeel nañ ko waaj waxtaane Sëñ Tuuba kon wasalaamu aleykum ahlu ahmadina mbooloo mi ëtt bay waxtaane borom Tuuba kon wasalaamu aleykum ahlu ahmadina mbooloo mi ëtt bay waxtaane borom Tuuba